dalli nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi askan wa nga xamante ne nag ñoom ñoo dëkk foofee ne ca département rawatina nag ñu dëkk foofee ne ca Ballu Arundu Amaji Gandala ak Koungani Jimé ak yi ko wër nag jamono bi ñoom ñëpp ci njàkkare tiis la ñu nekk ndax nag ndox mi nag moo daal di jógee ca dex ba daal di ñëw nangu yéen see ay bërëb yi ay kër yu nga xamante ni jamono bi seeni ay borom mën nañu faa dëkkati waaye tam sax ay école yu nga xamante ni sax daanaka jamono bi mënatuñ faa jàngee ci li ko war nag moom moo di fleuve bi nga xamante ni daal dafa déversé wu daal di ñëw ndox mi nag daal di law lay ba dugg ci biir askan wi wala sax jamono bi ñu bëri dañoo génn seen kër daal di dem loger ci ay école yu nga xamante ni ndox mi àggu fa waaye tam sax jamono bi daal liñ jàpp rek moom moo di tuuti ci ay bërëbu liggéeykaay daal la ndox mi daal di nangul waaye gannaaw boobu nag askan wi sax bi ñuy génn ñoo ngi ñuy xamal ni que ay gaal la ñuy jël ngir mën a génn doxi li nga xamante ni moom moo di seeni soxla loolee itam nag moom moo dal askan wa nga xamante ni ñoo nekk ca Fuuta rawatina ay Dodel ak li ko wër nag foofu yëpp nag daanaka dex mi ndox maa ngi law-lawi di dem di dugg ci biir kër yi ak dëkk bi mu nekk nag njàkkare tiis bu nga xamante ni nag jamono bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite nguur gi rawatina sax jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum ndox ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye nag ñu ngi koy tàllal loxo ngir mu ñëw jàpp ci bu baax a baax ci fleuve Gambie itam ndox mi nga xamante ni moom mooy law-lawi dugg ci yenn village yi nga xamante ni ñoom ñoo jokk ci Sénégal ñoo ngi ñuy xam ne itam tamit nag ay fataan daal ñoom ñoo jékki-jékki def seeni groupe fas yéene jëm si ca fa nga xamante ni fa la askan wi nekk loolu nag sa ay sàmmkat ñoo daal di capturer image yooyee woni daal am na ay hippopotame yu nga xamante ni bu ci kilifa yi digal daal mën nañoo dugg ca biir dëkk ba daal di koy jaxase jamono bi nag askan wi daal ñoom ñëpp daanaka njàkkare ak tiis la ñuy xaar la ñu amee waaye tam di xaare ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi réew mi dimbali leen ba la nga xamante ni nag moo leen jot jamono bi mën a saafarawu li ko mooy nag ñu bëri ñoom daañu ñàkk la nga xamante ni moom moo di seeni ay kër ci diwaanu Tambacounda itam mbënn mi daan na fay andi ay gàllankoor yu bëree bëri ndax nag jamono bi ay quartier lumb yu nga xamante ni seeni ay borom daanaka mënatuñoo génn ndax nag ndox mi nga xamante ni dafa daal di nangu seeni ay bërëb ñenn ñoom sax daal di génn Tambacounda dem xool ana fan la ñuy dem rek ngir sutla ji ba situation bi mën a ñëwaat ak jàmm lu ci mënti am daal newetu leen gi daal am na ñu nga xamante ni nag gënul leen benn yoon gannaaw la nga xamante ni moom moo xewoon ci diwaan Touba Mbacké nag gis nañu ay gox yu bëree bëri daal nawet bi nag nekk na nawet bu nga xamante ni jural na leen ay gàllankoor yu bëree bëri ñu daal di àddu itam ci beneen mbir wax mbir mi nga xamante ni moom moo xew diggante yenn ci ay transitaire ak waa douane bu Sénégal nag am na ci ay transitaires yu nga xamante ni daal daanaka tëf yëngal dong lañ fi nekkoon maanaam di def ay suli bukki di bind ay chèques yu nga xamante ni daal ay chèques yu baaxul la di ko yóbbu ki trésor ngir ñu jox leen xaalis lu ci mënti am daal transitaires yooyu bu ñu moytu nag jamono bii douane dina leen teg loxo gannaaw sax ci fàttali ab transitaire bu siiw siiw bu ñuy wëkki turu Badou Ndiaye moom saa itam yu mel noonu moo taxoon ñu daal di koy teg loxo lu ci mënti am daal réew mi nag jamono bii jubal jubanti rek lañ fii xaar képp ku nga xamante ni nag yaa ngi ci la nga xamante ni jaarul yoon jàpp ni nag nguur gi dina dal sa kaw ñu wax itam ci mbiru rek ka nga xamante ni moom moo di Jigi Diop moom sax tey jii nii war na jàkkaarloowaat ak procureur de la république gannaaw nag ab semaine bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni nag dañ koo téewoon ab téewoon ndiku tey jii nag war na jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di procureur de la république li nga koy toppee nag moom moo di ab xaalis bu nga xamante ni daf koo daal di luubal for nañ ci ba itam ci suñu mbokk taskati xabaar ni ko daal moom mi nga xamante ni moom moo di Jigi Diop lépp lu nga xamante ni daal jëral na ko ngir mu bay dem prison jamono bi mu ngi koy def ci ay négociation waaye dem sax génnee ab koppar ngir daal di koy fay ñu bàyyi ko mën a delloo ci biir këram man am daal jamono bi jaabante dem wuy ji yoon bëri na loolu fii ci diwaanu Sénégal waaye itam sax ñu addu itam ci plainte bu nga xamante ni ñoom waa coalition Soppi Sénégal def nañ ko daal di bind ab plainte bu nga xamante ni daal lii sama bi moo di faux usage de faux bu nga xamante ni dañ koy daal di toppee yenn ci ay kilifa yu nga xamante ni daal ñooñee ne ñoom ñoo daal di jël signature maître Abdoulaye Wade daal di ko signé ngir dem ànd ci coalition boobu moom moo di coalition takku wàllu Sénégal mënti am daal waa coalition Soppi Sénégal nga xamante ni nag ki nga xamante ni moom moo di Tafsir Thioye Doudou Wade ak Ndiaga Diaw ñoom ñoo ne itam bokk nañ ci ña nga xamante ni ñoom ñoo jiite coalition boobee nag ñoom jamono bi daal nee nañu lépp lu nga xamante ni ci ay njuuj njàll wala itam ay taf yëngal yu nga xamante ni waa coalition boobee di waa coalition takku wàllu Sénégal def nañ ko ñi leen rax ñooñee daal dinañ fexe ba daal leen yóbbu fa nga xamante ni fa la mbaxana doone benn ci diwaanu Thiès kaay nag ci jamono boobu ñoo ngi fi nemmeeku ab intersyndical bu nga xamante ni daal maanaam coalition takku wàllu Sénégal ak waa coalition sàmm sa kàddu ñoom ñoo booloo fii ci diwaanu Sénégal daal di tànn ku mel ni Moustapha Mbaye ku mel ni Mor Diouf itam daal di bokk ci BDS ak Elentine ak seeni ñooñ daal ngeen di fas yéene jiite la nga xamante ni moom moo di département bu Thiès kaay
ngir daal di gagné la nga xamante ni moom moo di élection législative yi ñu jëm. dañuy wax itam ci sortie bi nga xamante ni moom mi fi nekk directeur général bu Dakar Dem Dikk di Assane Meng moom defoon na ko fan yii ñu weesu lool saa itam moom moo daal ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee ca kër googee ne di Dakar Dem Dikk daal jàpp nañ ni que sortiem boobee ne daal dafa rax 100% politique ndax nag ñoom li ñu jàpp rek moom moo di ab révolution bu nga xamante ni daal moom mi di directeur bi fi nekk daal daf ko daal di def ngir daal takkal ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon itam bay dëggaat seen tànk ci la nga xamante ni nag loola directeur bi waxoon dem daal ba naan li tax fan yii nii ñu bëri ci ña nga xamante ni ay receveur la ñu versé wuñu xaalis directement moom daal dañ koo jaaralee ci li nga xamante ni moom moo di ay moyens de transfert d'argent ngir it mën a am benn traçabilité bu nga xamante ni day tax ñu xam dëgg-dëgg fan la xaalis bi jaar ak fan lañ ko joxee. ñëwaat nañ itam ci grève bu nga xamante ni fan yële defoon nañ ko ba itam daal di suñu le ñaar fukki point ak ñeent yu nga xamante ni dañ koo tegoon ci taabal gi ngir nag ñu mën koo waxtaanee waaye loolu lépp nag ba tey jii nii antuwul benn yoon waral nag ñoom liñ jàpp rek moom moo di kilifa gi nga xamante ni moom fi nekk daal leen rek la bëgg moom moo di xaw a yàq li nga xamante ni moom moo di seen tur waral nag syndicat bi nag jamono bi ñoom daal taxaw temm daal di woote li nga xamante ni moom moo di am mobilisation générale ngir nag ñu dégg leen. comme que rek nee nañ ñoom woote woon nañ li nga xamante ni moom moo di ab dialogue diggante ñoom ak syndicat bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa direction bi rek li ñu xam ne rek moom moo di daal bu ñu moytuwul daañu amal la nga xamante ni moom moo di seen matukaay bu mat sëkk ngir ñu mën leen dégg ca la nga xamante ni daal loolu la ñuy ñaxtu jamono bi yëpp. ñu daal di àddu itam ci mbiru mbëkk mi nga xamante ni daal ndaw yu bëree bëri daan nañ ci ñàkk seen bakkan fan yi ñu weesu waaye nag gis nañ itam jamono bii am na ay ndaw yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi àgg foofee nekk ci diwaanu Espagne di nga ba ay gaal di fa dem fan yi ñu weesu rek rawatina sax ci weekend bii daal ñu ngi ñuy xamal ni que ab gaal gu nga xamante ni dafa amoon juróom-ñett fukki nit ak juróom-benn nag yu nga xamante ni ñeent ñoom jigéen la ak ñeent xale jóge woon fii ci diwaanu Sénégal nag gaal googee ne moom moo daal di yegg foofee ne ca Il Hierro. ñu xibaar ñu daal gaal googee ne mu ngi jigoon ci ay tefes yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni diggante Mbuur la wala Ndar fa la daal di woon jóge ngir dem ci diwaanu Espagne beneen gaal itam bu nga xamante ni ci weekend bi yegg si na fa moom moo di beneen gaal boo xamante ni amoon na téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci ay doomu aadama yu nga xamante ni ñoom ñëpp Sénégal fii lañ déparé ndaw yi nag daanaka sax donte ñu ngi def ay sensibilisation ngir mën leen dëj fii ci diwaanu Sénégal ñu bërit ñoom nag daal jàpp nañ li ko jamono bi dund gi daal dafa xaw a métti seen côté loolu itam sax loolu la commerçant yi nekk ci marché yi gën a siiw ci diwaanu Sénégal daal di wax ndax ñoom nag depuis barki dem ba léegi ñu ngi gis ay vidéo yu nga xamante ni ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi di naqadu rek maanaam seen marché yi jamono bi daf mel ni daal crise bi nga xamante ni ñoom kilifa yi ñu ngi ko doon dund sénégalais yi daf leen laal di laal ndax nag ne ñoom daal li daan am ci ay clients ci bis bi dafa wàññeeku lu bëree bëri rawatina saa itam ay xew yu bëree bëri yu nga xamante ni daal daan lañ ko nemmeeku ba ci am ay opportunité ngir mën cee jaay lu bëree bëri loolu lépp daal dafa daal di wàññeeku liñ jàpp rek moom moo daal crise bi nga xamante ni dañ leen ko yoon ñoom commerçant yi jamono bii neemmee ko dañ ko daal commencé naa bëri ci biir réew mi ndax nag daanaka sax ñu bëri ñoom buñ daan jaay lépp juróom fukki client ci bis bi daanaka par bis rek bu ñu gisee juróomi client wala juróom ñaari client loolee moom mooy nekk seenu bénéfice ci bis bi lu mënti am daal jamono bii réew mi daal mu ngi mel ni daal fa nga xamante ni fépp la méttee waaye daal mu mel ni nag ko ñi naan waa président Pastef nag tey jii nii lépp dina leer ndax nag gannaaw ay weer yu nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar ñu ngi di ñu kat moom njiitu réew mi tey jii dina jàkkaarloo ak sénégalais yi ngir andi leen projet bi nga xamante ni moom lañ nar a jox sénégalais yi yóbbu leen diggante fii ak 2050 ni ko Ousmane Sonko waxee woon de nag projet la bu nga xamante ni daal daanaka lépp gu bëri gi dañ koy daal di bañ waa dem dinañ fexe daal ba lépp nga xamante ni daal ay dépenses inutiles la dina dañ fii ci biir réew mi itam sax képp ku nga xamante ni daal da nga am lu nga xam ne da nga koo logoon ci suñu koppar di nga ko delloo fii ak ay fan yu ñu jëm moom Macky Sall nag sax ñu ngi ñuy naan ni ko dina ñëw Sénégal daal di campagne si loolu nag maître Moussa Bocar Thiam nga xamante ni nekkoon na fi ministre moom moo ko daal di xamle ay ca booba jamono nag moom Boubacar Camara daal di yàbbi ci kàddu yooyee ne daal di ne daal Macky Sall moom am na lan lay doy rek nekk ab tête de liste ci ki nga xamante ni daal bi nga nekkee directeur général ba ni nga nekkee président de la république kon yow amatoo benn nombre tànga bu nga xamante ni daf laa jomb ci biir réewum Sénégal li ñuy jàpp rek moom moo daal Macky Sall moom dafa nekk nit ku nga xamante ni doyluwul waaye nag itam ñu bëri jàpp ni daal loolu lépp stratégie politique la bu nga xamante ni daal comme que nag Macky Sall parti bi wala coalition bi daal dafa nekk coalition bu nga xamante ni daanaka mënagul am benn consensus
processus ba jiital keneen ko dul moom moo tax sax moom daal mu daal di porté wu la nga xamante ni moom moo di pour nekk tête de liste lu ci mënti am daal itam ñu bëri jàpp daal ndax moom Macky Sall dina tegaat ki tànkam fii ci diwaan Sénégal ndax itam kàddu yi nga xamante ni ñu ngi ko doon ruuma daan ni que moom bu ñëwee dañ ko daal di déglu ci la nga xamante ni noonu la yoree woon réewum Sénégal waaye itam sax ay ñaata fi ñu jàpp daal loolu lépp ci nguuram la daal di amee lu ci mënti am daal ñii ngi naan Macky day ñëw ñii ngi naan Macky du ñëw ca booba jamono nag ñoom Pastef taxaw teem nag daal di takk seen digg fexe daal ba conquérir département yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal yëpp itam waaye itam nag ñu bëri ci opposition bi daal itam daal di nakarlu stratégie bi nga xamante ni Pastef noonu la koy politiquer jamono bi ndax nag ñu bëri daal di yàbb itam ci la nga xamante ni moom moo di ay chargé de mission yu nga xamante ni dañ leen a nommé fan yi ñu weesu ñu toll te ñeen fukk ak juróom ñaar yu nga xamante ni daal dañ leen daal di nommé ñu bëri daal jàpp ni ñooñu itam dañoo jàpp ni rek ay frustré lañu yu nga xamante ni buñ leen joxlu woon noonu tànk amaana mën nañoo këpp ci tere bi suuf ay nag ca boobee jamono daal ñu bëri daal jàpp la nga xamante ni opposition bi di wax loolee soxlu leen ndax nag bu doon ñoom itam noonu det la ñuy def ngir daal di gagné la nga xamante ni moom moo di élection yi ñu jëm ñu daal di ko tëjee itam ci mbir mu doy waar bu nga xamante ni moom moo am foofee ne ca diwaanu Ziguinchor muy soxna su nga xamante ni daal moom nee nañu rakkam bu mu bokkal ndeeg bàyyi la daal di fekk ci kaw jëkkëram moom sax nekk ab soxna su nga xamante ni daal daanaka ci wàllum administration lay liggéey waaye itam amoon loolu confiance ci ab rakkam bu nga xamante ni ab étudiante la mu bàyyi ko këram moom daal nee nañu ñëw gi nga xamante ni daal ñëw na ko ci biir këram di fekk rakkam ci kaw borom këram loolee nag moo ko daal di adil malaise ba jamono bi sax nee nañu mu ngi ci biir coma loolu nag saa nekk biir moo xamante ni daal doy na waar ba tax na jamono bii nii askan mu nga xamante ni ñoom ñooy yeew foofu ñu ngi koy ruumanaat ci di yàbbi mbokk yi nag lii doy na waar loolu amoon mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun ci la nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi waaye nag mbokk yi duñ ko yemal ak yéen foofu ndax nag niñ koy ànd ak yéen bis bu nekk sa altine ba samedi ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo gën a fës comme fait divers mbokk yi tey suñu kaawu fait divers dafa nekk kaa bu nga xamante ni kaa bu doy waar la ndax nag li ñuy naan kuy làkkatu xaw ma dañuy naan kuy naan di làkkatu soo man dee feeñ loolu mën nañ ko fee wax dafa am benn waaye bu nga xamante ni daal nee nañ moom mu ngi dëkkoon ci diwaanu Kaolack fan yi mbir mi sax ñu ngi koy waxtaanee ci diwaanu Kaolack waaye nañ moom daal nit la ku nga xamante ni dañ ko xam loolu ci wàllum commerce maanaam jënd ko jaay moom ci wàllum jënd ko jaay lañ ko xamee woon mu nekkoon ku nga xamante ni itam lépp fa mu dafa dox ndax nag stratégie bi nga xamante ne amoon na ko nee nañ ci xarañam boobu demoon na sax ba nga xamante ni daal dafa daan jël ay ndaw di leen yóbbu ci yeneen dëkk ibbi fa ay boutique yu rëy rëy bàyyi leen foofu ngir ñu koy liggéeyal waaye moom itam comme que yàlla dimbali na ko itam mu nekkoon nit ku yàlla baaxal ci wàllum stratégie nga xamante ni daal dina fexe ba lépp lu nga xamante ni war na ko mën a may xaalis daf koy daal di def léegi nag moom waa ji nee nañu daan def ndeysaan jékki-jékki rek ne soxnaam maa ngi dem dëkk sàngam am naa fa ay partenaire dama leen di xooli ngir liggéey moom nee nañ bu demee sax gën gaa néew daan na fa am ay fadi fan wala sax jege weer daal di ñibbisiwaat Kaolack loole itam sax moom moo waral nee nañu jël nañ ñu bëri ci ay ndaw yu nga xamante ñu ngi dëkkoon ci diwaanu Kaolack dimbali leen fexe daal ba daal leen di insérer ci système boobu waaye nag moom waa ji yàlla dimbali ko woon sax nee nañ alalam bi nga xamante ni njëkk na koo am daf ko doon woon di soxna su nga xamante ni daf ko takkoon mais kooku daal di génn àddina mu doon ko ci moom léegi nag problème bi moo di moom waa ji ay mbiram daal di dox ba mu takkaat beneen soxna bàyyi ko ca Kaolack mais soxna si mu nekkaloon ndeysaan nee nañu benn doom bu jigéen nit la am yàlla dogal fan yi la ñu weesu nag ci ay fan yu gaaw ci maanaam feer bu gàtt nee nañu ab ABC daal moo ko daal di laal moom waa ji ci ñaari fan la tëdd daal di génn àddina xam nga yenn saa yi dañuy naan nit ku nekk da ngay am say homme de confiance nit ku nekk da ngay am nit ñu nga xamante ni daanaka ñoom ngay wóolu waaye nee nañ moom amoon na benn cousin bu nga xamante ni daal kooku la gunoon am ci li nga xamante ni daal loolu la daan essentiel ak moom maanaam kooku bu dee ay biens yëpp peut-être kooku am na lu mu ci xam ndax xam nga yenn saay yéen dëkk yi itam booy takk da ngay préfère takk soxna soo xam ne jàngul moo tax moom itam moom waa ji jànguloon waaye yàlla may na ko mu am cousin bu nga xamante ni du mag noonu waaye kooku daal moo ko doon dimbali ci yu bëree bëri ci gérer ko ay compte bancaire am ak yooyu ndax xam nga yenn saay nit na dem rek ba nekk sa homme de confiance yàlla dogal nag ndeysaan cousin boobu daal di maanaam fexe daal ba récupérer
compte bancaire paa bi moom ci récupération compte bancaire paa boobu daal nee nañu fexe daal ba bu doon tey ji par exemple ngeen dégg ma paa bi bàyyi na 100 millions moom daal li mu ne daal loolu la paa bi bàyyi moo di 20 millions ci ngeen dégg ma mais problème bi itam moo di paa bi daana dem ci yeneen dëkk ya lu mel ni ay ay Louga lu mel ni ay Kolda di fa yóbbu ay marchandises fa foofu itam paa bi dafa amoon ay kër mais loolu nee nañu njabootam bi nga xamante ni maanaam muy soxnaam si mu amaloon musu koo naanee ndox ndax paa bi itam moom nee nañ benn doom la woon ci yaayam kon doom kooku peut-être amuloon sax ay frères yoo xam ne dina mën a xam dinañ mën a xam li mu am wala lu mu amul. ina problème moo di peut-être waa ji nga xamante ni cousin am la demoon na ba yaakaar ne moo gën a muus ñëpp daal di teq ci millions yi nga xamante ni paa bi bàyyi woon na ko denc andil leen ne leen kat li def bàyyi ba ñu programme woon journée bu nga xamante ni dañ ko waroon miraas ndeke nee nañ paa bi dexe moom li mu dala génn yëpp amoon na yeneen ñaari jabar yu nga xamante ni dañoo nekk or Kaolack te ñaar ñooñu itam xam nga ay soxna yu ndaw dañuy xamlante paa yi fexe ba ñoom ñaar ñu xamante mais ñaari soxna yooyu itam ku ci nekk ñoom daal yàlla baaxal na la benn doom bu góor mbir bi nag nekk lu nga xamante ni dinaa leen wax la moo tax loolu feeñ ndax xataa cousin bi nga xamante ni moom moo yoroon mbiram xamul woon loolu ñi nga xamante ni nag maanaam paa bi génn àdduna jabar itam ñoom yéex nañ koo yëg ndax xam nga yenn saa yi nag maanaam nga woo sa jëkkër jotoo ko da ngay jàpp ne mu ngi ci liggéey bi ba ñaari fan après ñu wool ni la sa jëkkër dee na mais xam nga itam Sénégal dañu am benn aada bu nit génnee àdduna dañuy profité naan bu juróom-ñett fan yi jotee rek nañ ko miraas ku ne xam lan nga am ci moom surtout nag bu nekkee borom alal bu nekkee doo borom alal moom garaawul ndax soxnaam boobu itam moom yaakaaroon na ni que mooy ki nekk Kaolack yaakaaroon na ni que moom dong moom moo war a doon alalu jëkkëram ndax daanaka moom benn doom bu jigéen la am moo tax Sénégal ndeysaan bala nga xamante ni jigéen ñee doy waar nga daal di génne àdduna soxna si nee nañu moo teg pression yaayu maanaam cousin wu paa bi ne ko kat dama soxla sama alalu jëkkër ndax nag lii am na pare comme que nag man dong la amoon gis ci soxna cousin bi dëgg la waaye nag alal bi sama alalu doom la dama ko war a préserver dama ko war a denc moo tax dañuy naan yéen nekk la boroma ci fanaan moom soxla si bëggoon na nangu alal boobu def ko ci turam ñeneen ñi daal ñu jékki-jékki rek cousin bi am benn numéro bu ko woo muy benn femme mu ne ko salaamaaleykum yoro diw mu ne ko naam mu ne ko man kat dama dégg ñu ne ko diw dafa génne àdduna mu ne ko effectivement mu ne ko pourtant man soxnaam la loo jëf mu ne ko soxna yow na nga nekkee soxna diw ak ku la ñaan si woon coow li commencé nag coow li commencé da ngaa bëgg a profité ci suñu alalu cousin waaye takku la woon mu ne ko pourtant ne du man dong sax ndax am na beneen jigéen bu nga xamante ni mi ngi dëkk sangam moom tamit soxnaam la woon te kooku tamit ñoom ñaar am nañ doom mbir mi nag commencé dégénéré biñ ko waxee aawo paa bi maanaam ki nga xamante ni moo am doom bu jigéen moom daal jàpp ni peut-être cousin bi moo daal di laal ay pexe daal ba daal di tekkiti dara ci alal ji ñu jàpp ni kaf la ñoom jigéen ñi def dëgg daal di def seen coalition déggante cousin ba ñëw ca Kaolack daal di fekkee miraas bi mais soxna si moom li mu njëkk a jàpp rek moom moo di ñooñu kenn reconnaître leen xam nga yenn saa yi jigéen nag am na fooy tool da ngay jàpp ne rek yaa war a réussir wala yaa am xam-xam mu ne daal loolu mënta nekk tey mënta nekk suba ndax sama jëkkër man dong la takkul keneen te nag bu ma newaan day dem liggéey ñëw laa ko xamee mosuma ko xamee caaxaan kon nag yéen lan ma may woon ne que yéen takk na leen wax ji commencé bëri ku jigéen nga de commencé di wax ne yow imam ñii xam nga ni bokkuñu ci ndono gi ndax nag ni ci yéen ku nga xamante ni yéeg de di sama jëkkër am na soxna fay den kon ñii ñoom seen takk wérul léegi nag mbir mi jamono bii histoire bu rëy la andi ca Kaolack ba daal di mujj ca tribunal léegi nag imam ba moom xëy na peut-être xam-xamam da cee xaw a nii wala itam ñu xaw koo am luñ ko mosal moo tax moom daal mu ne moom miraas bi xamutu ki dara waaye daal lu ci mënti am moo di mbir maa nga mujj tribunal ndax moom famille nee na addiet du fi amee mukk ndax ñaar ñooñu jëkkëram mus leen takk ndax moom la ñu reconnaître dem na ba génnee certificat de mariage te ñaar yee nag ñoom amuñu woon certificat de mariage léegi nag question bi mooy leen ndax ñaari jigéen jooju ak seen doom mën nañoo doon ou pas
beneen bi moo di buñ doonoo kon ça veut dire kon maanaam kon ñoom ñooy ëpp sax ndax ñoom ku nekk ñoom doom bu góor nga am te ci miraas bu dee ci jullit góor moom ñaar jigéen moom benn te paa bi nee nañu dëkk yu bari am na fa ay kër amoon na ay bien Kaolack plus li mu bàyyi ci alal léegi nag moom femme bi nga xamante ni moom moo jàpp ni moom dong mooy sox dafa ragal ni daal dina perdre alal boobu yëpp moo tax daal lii mu daal ñu koy soufflé ngir ñu waxtaanee ko nit ñi itam joxe ci la nga xamante ne moom moo di seen jugement te wax leen nag ci seen diggante ak seen borom ndax nee na moom instant bi loolu jaaxal na ko trop ndax moom ba xam miraas bi ñee dañ cee war a bokk même bu dee kenn yëgul fi leen paa bi taxee lan moo ci àtte ci l'islam ak ci aspect juridique kon mbokk yi daal mu ngi noonu bëgg nañ loolu nag wax dëgg fa yàlla ni ngeen di ànd ak ñun kontaan nañ trop gis nañu keroog itam ni ngeen defee seen message dañuy souhaiter joyeux anniversaire yàlla yàlla fay leen yéen itam bëgg nañ loolu nag ku lim juum waaw waa Brésil ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax soxna Anta Dieng moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Aïssatou Sy Oustaz Jibril Guèye nga xamante ni moom moo nekk foofee ne ci diwaanu Brésil xaritu jëkkëram ñoom Pape Sané ñoom Souleymane Camara moom chaque jour bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy njëkk a commenté suñu ay mbir kontaan trop ci moom Matar Sarr yooyu itam jërëjëf Adja Ndeye Ndiaye yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu baax baax Makhtar Niang high tech Ahmadou Lamine Fall ëttu Serigne ñu ngi koy ziar bu baax a baax Medoune Diop waaw Oustaz Medoune Diop mii moo nekk Brésil di ko nuyu bu baax a baax ak itam ka nga xamante ni moom moo di daal di sow yéen ñëpp kontaan nañ ci yéen ak ñoom Jibril Guèye ñoom ñëpp ñoom Seydi Lo yéen ñëpp daal xam nga rek ku lim da ngay juum waaye daal bég nañ loolu ñi tukki ci yéen yal na leen yàlla defal barke waaye itam ña nga xam te itam ñu ngi fii yal na yàlla baaxal leen yal na yàlla sàmmal leen boppam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal kontaan nañ trop bu baax a baax ci yéen ñaan yàlla defal leen jàmm jërë ngeen jëf